Coumba Gawlo mu bëggoon nag ñu ñëw ci loo xame ni yaa ngi ko tuddee tekk gi. Tekk gi nga jagleel ko poète bi ki tax ñu naan lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam ki nga xame ni jamono bi ngay nekk xale di woy bi nga màggee ba nettali ñu ci la ñu xam ni. moo la jàngal exigence. alkaati boobu la nga xam ni xeexal na drapeau Sénégal ba tey. di sa baay. Alaaji Laay Bamba Seck. déjà Pape Cheikh li mu nekk sama baay rek loolu sant la. sant suñu boroom lu bëri la ma apporter. ndax man sama papa daf ma yar comme militaire ndax moom militaire la woon. militaire la woon mu yar ma comme militaire maanaam man aw ma woon ak ndiku daal. waaw aw ma woon droit ak ndiku. toujours au garde à vous. moo tax ma xaw a metti nag. waaw ndax ñi may wër dañuy ne dama metti mais xam nga ni nga yaroo noonu rek nga mën a nekk. te dafa metti woon ndax il fallait que ma nekk ci yoon wi nga xamante ni nii mooy yoon wi nga xam ni moom yoon woowu la dicté woon muy yoonu Pastef yoonu met yoonu fulla yoonu fayda. ci xale bu am juróom-ñaari at di dem ba dugg fukki at ak ñeent ngay way mu ne il faut nga way te way bi formation bi dalay former comme militaire. maanaam su baaxul sax dina la duma pour nga fexe mu baax. jàngal la pour nga fexe mu baax. mais aussi dafa ma yar ci ngor. comme ni ma koy waxee ci morceau bi xam naa di nga ko dégg ndax su ma mësaana juum def erreur man sam papa du ma dóor. man daf may tagg. waaw sam papa daf may tagg pour ma am jom. xam nga nit boo ko sasee. soo ko chargé. su dee nit ku nite day am jom. ndax day rus. te sam papa su ma mësaane def erreur dina ma réprimander mais daf may tagg di ma wax samay maam. ni ma xanaa yow xamoo fi nga bokk yow fii nga bokk yow sa maam lii la doon def sa ndey nii la mel yow fii nga bokk ndax boo dee jigéen xam nga ñu di la yaru góor. voilà dafay xaw a metti léeg-léeg. mais boo màggee ngay xam njariñ ga. waaw ndax bi ma gënee nekk xale daf ma daan wax boo màggee di nga ma gërëm. te billaay bi ma màggee gërëm naa ko Pape Cheikh. ndax léeg-léeg dinaa nekk ci situation yu metti yoo xam ne. damay jékki-jékki ma ne cëy maa sant sam papa ci ni ma yare. su ma yarewul woon nii dina metti trop ci man. parce que daf ma yar ci fit. voilà daf ma yar ci Pastef daf ma yar ci ñeme. daf ma yar ci gëm sama bopp. parce que loolu rek la ma doon wax fu ma toll di ma tagg di ma xam ndax man bu ma xamee sama bopp xam sama aada sama cosaan samay maam. sama papa ndax dafa fier. bokk na ci. sama yaay aussi bokk na ci. ndax su ma mësaan def lu dul yoon sama yaay daf may woo ne ma doomu gor de moomul li nga def. te doomu gor nag war naa rus ñu di ko wax muy sëgg. donc ma màgg ci noonu. kon mun naa ni samay waajur yi ñoom dañu ma jàngal lu bëri. Pape Cheikh man benn anecdote sam papa. mës na noo ànd ndax bi may am 14 ans xam nga 7 ans laa commencé way. léegi ma am 14 ans Blaise Senghor lañ daan répété jee. mu jël si ma ci kër gi ñu ma joxe woon Colobane. man ak moom ak sama mag ju ñu wax Aragon. ñuy dem di répété. bi ñuy dem di répété sama papa buy dox day gaaw moom dafa am Pastef. waaw day waaxu moom du taxaw. boo yeex sa da doxal bu gaaw nit da ngay gaaw. donc man waaxu bu gaaw bi. falaa ko ci moom laa ko nuroo. da ngay am Pastef quoi comme militaire. léegi nag moom day dox gaaw. man nag may nekk ci gannaaw mu raw ma lu bëri. te naaj wi mi ngi tàng. ñu dox ba yegg si ci benn kër boo xam ne ñooñu ñoo tolloo woon man ak ñoom benn famille la mais xale bu jigéen bi ak rakk ju góor gi ñoo tolloo mais dañ ma mus a een. parce que comme man damay jaay beñe Colobane ñoom tam seen yaay day jaay mais man damay jarle mais ñoom duñu jarle. donc gëm yàlla ñàkk gëm yàlla yàgg naa. ñoom seen beñe bi dafay yéex a jar. man su ma ñëwee day gaaw a jar. léegi nag ñu mere ma. di xuloog man tout le temps. ñuy dem nag sam papa jiitu ma romb seen buntu kër ñu ni ma yow Coumba Seck yow Coumba Seck lañ ma doon woowee. Coumba Seck jàpp nañ la tey. yow li ngay rëy wërsëg. mënuñoo fexe ba jaay ndax yow. lu ñu nar a jaay nga jaay ko. tey dinañu la def loo xam ne te bi may xale comme sama yaram bi dafa bëri woon ay soccet. ndax waaw ndax sama fii poitrine bi di nga fi gis benn cicatrice. soccantal la woon sama front bi sama yaram dafa bëri soccet te man musuma am we ndax damay matt we yi. ndax stress bi. léegi xale ba nag dafa am ay we ñoom ñaar ñu di ma sot
di xeex ak man Pape Cheikh xëcc sama soccantali ak naaj wu tàng wi rek deret ji sam sotteeku naaj wu tàng Colobane te gann su suuf su teere yu rëy yooyu rek billaay teere yu rëy yi ñu di ma sot di ma dóor sam papa nga may jiitu te rus naa woote ma ne dinaa dee waaye du ma woote wàllu de ñu di ma dóor gajj ma ba deret ji sam papa daal daa jékki-jékki gëstu ñii ñi ngi rey sama doom tey ma rey leen ngeen di sot sama doom yéen a ñàkk jom la ilaha illallah da ngeen a xam ne da ngeen koo sot bu ngeen ko sotul woon kii du daw rek di ma tagg nag yow daal Pape Cheikh sama papa di ma tagg yu gëmati may sa Samba Dieye laa di leeti ngalanka amaat moo la Ousmane Suku Paate Samba la gaañu leen man sa bàyyi nga nuru moo tax woote woo bu ngeen ko sotul woon xam billaay doo daw yow daal Pape Cheikh nit sama papa di ma tagg ndeysaan ba nit ña di tàccu mel ne ab salle de spectacle lañ mujj paa bi waay ñuy tàccu donc xam nga loolu taman xaw nan maa rey dóor nañ ma ba may bëgg a dee walaay ba gaañ la waaw man dañ maa dóor ba may bëgg a dee sama papa di ma tagg xam nga mais loolu daf lay jox jom